حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سخط عند سرسارا له شنائي ورضواني بلا سخط مزغاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى آبار مكرمة من حرتهلنا وفيها جم من زارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngi gisee jotaay bi ñu toog ci kanam kilifa yi tedd yi di sëriñ Mouhamadou Kara Wade ak sëriñ Amdi Wade ak mboolem ñëwaat Cheikh Massamba Khary Wade gépp ni ko sëriñ Cheikh Diouf waxee léegi rek ñu am bis bu ñu dëgmal boo xam ne bisu fàttaliku la ak ñaan ak barkeelu muy bis boo xam ne ci fàttaliku jenn jàmbaar joo xam ne tedd bi sëñ Touba bu jeexal ak dundam gépp ci sëñ Touba muy Cheikh Mouhamadoul Fadal Wade waaye ñuy waxe ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifatu Cheikhul Khadim yaakaari murid yëpp waaye di ci kilifteefu sëriñ Abo Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye wàcc ba ci Cheikh Ibrahima Wade mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Massamba Khary Wade ñuy wax ci kilifaam nga xam ne bis yi moo ci joxe ndigal soññee ko ci jëwriñ ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Kara Wade ñu bokk wajur yi mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal Wade di leeru Cheikh Massamba Khary Wade bis la boo xam ne li arab di wax ne xinde sikru saali intansilu rahma fu ne fàttale ku gaañu baax si moom day wàcc yërmande Cheikh Mouhamadoul Fadal kenn ku ne xam ne taalibe bi sëñ Touba boo xam ne bu dëgglu taalibe bi bu jeexal dundam gépp ci liggéey sëñ Touba mu dem ba ab liggéeyam jeex ñu di ko fàttale di ko ñaanal mu dal woon ci Baye Cheikh Wade moom mi nga xam ne moo nekkoon ab xalifaam yàlla na su moom dolli seen leer ak seen i daraja waaye mu wàcc ba ci rakkam ji Cheikh Mouhamadoul Kara Wade yàlla na ko yàgg ko ànd taalibe yi bis bi nag ni ko Cheikh ji waxee léegi rek bu ñu tabaskee bis bi del sole doon xam naa war a tombeek la 14 juin bi ñu dëgmal sëñ Mouhamadoul Kara Wade wax ne nag mi ngi koy soññi ñëpp képp koo xam ne dégg nga sunu kàddu rek xamal ne mooy sa lettre mooy sa téléphone ndax bis la boo xam ne kenn du ko fàttee bis la boo xam ne du bis ni woote ngir dara dañ koy woote ngir rek fàttali ku waaju baax waaye di ñaan su moom taas ci barkem ndax que sëñ Tuubaa moo waxoon ne ici don yan fu maytan fil xubóor waaye yan ful xayya wa yujibul ujóor te Cheikh Mouhamadoul Fadal Wade jëmm la joo xam ne Cheikh Massamba Khary Wade mooy waajuram waaye doyul képp mu yem ne Cheikh Massamba Khary Wade mooy sama waajur waaye da caa boole nag takk ndigam liggéey sëñ Tuubaa ba làq ay ngërëmi ngërëm boo ko waajur ma gërëmee da ko dëxal ca daara jël di tat mu ne fa dafa liggéeyal yàlla adduna sépp xam ko fa muy dimbale di yare di yeete di jàngale li wàcci laahi ba su borom dogal ab liggéeyam jeex mu dem noppali ci yabat sax moom ni na waaj bàyyi fi njabootam ñu di ko fàttaliku nag kon bis woon ni ko sëñ Cheikh wax léegi sëñ baa ngi woo ñëpp di woo mboolem koo xam ne ab julli nga rek di wax ashadu an laa ilaaha illallaah Cheikh Mouhamadoul Kara Wade mi ngi lay woo rawat na ñi nga xam ne ñoo aju ci Cheikh Massamba Khary Wade kon bàyyi wonu kenn ñi ngi woo waa Touba di woo waa Alicey di woo waa Tat di woo waa Darou Mouti di woo waa Dakar di woo waa Njàmbur mboolem fa ab sopp Cheikh Massamba Khary Wade nekk rek ñi ngi lay woo ci bis Cheikh Mouhamadoul Fadal bi kon sëñ bi mi ngi koy woote képp koo xam ne teew nga fi rek yàlla sëñ Tuubaa faj say aajo. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant suñu borom subhaanahu wa taala ñu julli ci mu yonent bi alayhi salaatu wa salaam di jaajëfal si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul waaye di sant bu baax ak a ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Massamba Khary Wade waaye di ñaan ki fi toog Cheikh Ibrahima Wade mu yàgg fi loolu te wér ni ko mbokk yi fi jaare niñ ko waxee rek du jëriñ fi jaaraat comme ni bis boo xam ne bisum ngërëm la bis nit koo xam ne dafa jël dundam gépp jeexal ko ci alxuraanul karim ak jokk ak mbokk moo tax sëriñ bi saa ba tabaski bi ñëwee ba bis bi del si Cheikh Mouhamadoul Kara ànd ak njabootu Cheikh Massamba Khary Wade gépp ngir di ko fàttali ci ñaan ci mbooleem saalihaat ji fi saalihaat yi nga xam ne dañ ci fàttaliku gaa yu baax yi waaye sëriñ bi mi ngi wax ne mi ngi ko yëgal mbooleem umma islam bépp ci jiital kilifaam gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mi nga xam ne borom yitte ju kaw ju baax ji Cheikh Mouhamadoul Kara nee na mi ngi koy jiital ci woo bi ngir di ko ci sàkku ay ñaan ndax ku ne xam ne ne kat Cheikh Mountakha fa Serigne Touba tegoon yéen yu amoon ci murid gi moom la Cheikh Mountakha am ba tax na dara li ñuy def ci yoonu murid ba sañoon ak ñaanam moo ci jiitu tey Serigne nee na ak ñaanam moo ci jiitu ginnaaw loolu muy teg Cheikh Ibrahima Wade mi nga xam ne mooy kilifaam di léppam ñu koy xoolee jëmmi Cheikh Massamba Khary Wade nee na mi ngi ko yëgal mi ngi koy woo waaye nee na mi ngi ko yëgal Cheikh Abou Baraka Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ku ne xam ne ci taxawaayam ci njaboot gi waaye di ko yëgal Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa borom daaru te ku ne xam ne diggante kër Serigne Massamba Khary Wade ak waa kër Maam Thierno ku ne xam diggante seen Khalid ak Cheikh Mouhamadoul Kara Wade ndax daf koo def doomoo ko Serigne Mouhamadoul Kara def ko Serigne waaye Serigne Khalid def ko taalibe ba tax na diggante muy diggante bu yàgg lu rafet lool kon Serigne Mouhamadoul Kara ne mi ngi ciy woo Serigne Khalid Mbacké waaye nee na mi ngi ciy woo Serigne Abdou Khader Mbacké Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadou Moussa Fadilou
ku ne xam ne digganteem ak kër njabootu Cheikh Massamba Khary Wade waaye nee na mi ngi ciy woo Serigne Cheikh Diop xalifa Serigne Thierno Diop ak mboolem njabootu Serigne Thierno ñu gépp waaye nee na mi ngi ciy woo Serigne Thierno Sylla xalifa Serigne Mapaat Sylla ak mboolem njabootu Serigne Paat Sylla gépp waaye nee na mi ngi ciy woo Serigne Fallou Wade moom Serigne Ousmane Wade ak njabootu Serigne Ousmane Wade gépp waaye di ci woo Serigne Habib Wade moom Serigne Adama Wade ak njabootu Serigne Adama Wade gépp di ci woo Serigne Dame Wade moom Serigne Abdou Wade ak njabootu Serigne Abdou Wade gépp di ci woo Serigne Touba Wade moom Serigne Jibril Wade ak njabootu Serigne Jibril Wade gépp di ci woo Serigne Moudou Wade moom Serigne Youssou Wade ak njabootu Serigne Youssou Wade gépp di ci woo Soxna Ndeye Wade moom Serigne Habib Wade nga xam ne kat dafa nekkoon taalibe Cheikh Massamba Khary Wade di jàmbaar mi ngi koy woo moom mbooleem ak njabootam gépp di ci woo sëñ Muudu Sooda Diop ak njabootu Serigne Mandiaye Diop gépp boobu kenn ndax ku ne xam ne diggante kër sëñ Mandiaye Diop ak kër Cheikh Massamba Khary Wade benn buntu kër la waaye nee na mi ngi ciy woo Serigne Khadim Mbacké moom sëñ Muudu Awa Balla ñu gën koo xam ne sëñ Khadim Mbacké docteur nee na mi ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax di ci woo Serigne Kosa Mbacké moom sëñ Moussa Absa ak mbooleem njaboot sëñ Moussa Absa gépp ndax ku ne xam ne kër sëñ Moussa Absa ak diggante kër sëñ Fallou Wade génn kër du ñaari kër waaye nee na mi ngi ciy woo sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni bu ñu ko waxee loolu yaakaar naa diggante bi yàgg la ku ne xam ne diggante sëñ Ousmane Mbacké ak sëñ Fallou Wade ñu nekkoon démb nekkoon benn doon seq lu bëri ci mbirum baatin waaye doon seq lu bëri ci mbirum saayir kon nag sëñ Modou Kara mi ngi ko yëgal sëñ Modou Kara Noreyni waaye ne mi ngi ko yëgal sëñ Maam Thierno Mbacké borom Sikori ndax sëñ Maam Thierno ku ne xam ne digganteem ak sëriñ Modou Kara Wade benn la waaye ne mi ngi ko yëgal waa kër sëriñ Baara Wade ci njiital sëñ Bay Wade ak mboolem ay rakam yëpp sëñ bi nee na mi ngi ko yëgal sëñ Maam Thierno Mbacké moom sëñ Dame Fati nee na mi ngi ko yëgal sëñ Ayara Mbacké moom sëñ Dame Fati ak mboolem njabootu ak sëñ Dame Fati gépp mi ngi ko yëgal sëñ Abdoulahan Mbacké moom sëñ Abdou Khari ak mboolem njabootu sëñ Abdou Khari gépp mi ngi ko yëgal sëriñ Saliou Mbacké moom sëñ Mourou Boussa Dieng ak ni mu ko waxoon léegi sëñ Jili ak mboolem njabootu sëñ Mourou Boussa Dieng gépp di ko yëgal sëriñ Mbacké mi nga xam ne moom sëñ Mourou Boussa Dieng moom it dafa ne ci xayra di jiite village xayra bi sëñ bi ne mi ngi ko yëgal nee na mi ngi ko yëgal sëñ Modou Mamoun Fall moom sëñ Ablaye Fall Dar mi ngi ko yëgal moom it di ko yëgal Serigne Cheikh Fall Gueye ak njaboot sëñ Adama Gueye ñëpp di ko yëgal Serigne Cheikh Thioro Mbacké député assemblée Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi ko yëgal député assemblée ku ne xam ne suñu diggante ak moom yàlla boole mi ñu ànd bu rafet muy sama xarit di sama lépp ñu ngi ko yëgal di ko taal loxo waaye ku ne xam ne ku wax da wax soxna Aïda Mbodj ndax ku ne xam ne suñu diggante ak soxna Aïda Mbodj muy suñu yaay di suñu xarit di suñu lépp di ñu taxawal ci di ñu jàppale ci lu bëree moom sëñ bi nee na yëgal di ko yëgal soxna Khady Sow député bi nekk ci xayra ku ne xam ne taxawaayam ci xayra moom it bu ko defee bi ñu ko falee yàggut waaye ku ne xam ne xayra lépp lu fi xew soxna Khady Sow ànd na ko ñun kon ñu ngi ko ci yëgal di ko taal loxo di ko yëgal Serigne Cheikh Mbacké Baara Doli ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom sëñ Baara Doli moom ku ne xam ne digganteem ak waa kër gi ñëw ko yëgal di ko yëgal waa Touba Habbil Mouridina gi nga xam ne mooy sëti Cheikh yi nga xam ñoo ànd nag sëñ Touba sëñ bi ne mi ngi leen ko yëgal ci njiital Serigne Malick Diop waaye ak Serigne Mamor Kayra ak Serigne Mbacké Fall ak sëñ Moustapha Lo Ngaaw mi nga xam ne mooy social bi sëñ bi ne mi ngi leen ko yëgalee ñëpp sëñ bi daal ne mi ngi ko yëgal ñëpp bawul kenn bawul fenn bawul ñenn mi ngi ko yëgal sëñ Ngunda Fall mi ngi ko yëgal sëñ Ngunda Fall ak njabootu sëñ Bass Fall Xaan gépp ndax ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak sëñ Bass Fall Xaan ñoo bokk seen maam bokk seen lépp kon sëñ bi dafa waxoon ne ñu ngi woo ñëpp nag kenn desut comme mi ngi ciy woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw di ñaan képp ku teew yàlla suñu borom faj sa aajo ci barke Serigne Touba di woo mbaax waa xayra gi mu dëkkal dëkkandoo yi mu dëkkal ci xayra nga xam ne ku ne xam ne bis bu ñëwee ñoom ñëpp ñoo ubbi seen i buntu kër ubbi seen i néeg dara gan ñi mën a yaatu kon Serigne bi nee na mi ngi leen ko yëgal mooy buntu kër yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ko Serigne bi ak waa xayra boobu kenn ndax bis bi kat jàpp na bis bu waa xayra la ndax moom dafa ne ci kanam di ko woote rek waaye leer na taxaw bi ci waa xayra moom ëmb ko ci kon ne mi ngi ci waa xayra gépp bawul kenn bawul góor bawul jigéen bawul ndaw. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyoo tey siyaar bu baax tey baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bu ñu jéggal xëy na kàddu gi du mën a gudd ndax kàddu la goo xam ne kàddu gu woote la ca bu ñu déggee ñi fi jaar ñëpp rek xam ne bis la boo xam ne bisub alquran la ca kiñ koy defale di génnutoon wa'bud rabbak xataa ya'tiyaka al yaqin ku doon jaamu yàlla la ba xëy yàlla jële ko fi kon ku mel noonu lañ koy defal ku mel noonu nag buñ koy defal bis bu mel noonu
kenn ku nekk xam nañu ne dara jiituwu ci alquran kon bis la boo xam ne bisub alquran la ñu ngi ciy woo képp koo xam ne mi ngi woo ci baatub ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah surtout nag daara yi nga xam ne dañoo féetewoo fii biir Touba nekk rabitatul madarisil qur'aniyya fi Sénégal waaye ci quartier bii ñu nekk Serigne Saliou Gueye jiite ko mu nekk xaliya bu xaayira ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye jaarale ko ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo nekk ci bopp xaliya fii xayra waaye it jéggi biir xayra képp koo xam ne alquran mbégam la ñu ngi koy woo ci bis bi te xam ne bisub alquran la bis boobee nag ñu ngi ciy jiital Serigne Mountakha mi nga xam ne buñ ne alquran rek suñ xel yëpp dem ci moom ndax nu taxawaayu alquran di mel rek moom ab taxawaayam mel na noonu ci biir alquran kon ñu ngi ko ciy woo waaye it mu tombeeg foo xam ne xëy na dañuy toll ci feet kon ñi ngi wax sëriñ daara yëpp rek képp koo xam ne mi ngi dégg woote bi incha allahu taala mën naa tàmbale ay kaamilam bu ñu àggee ci bis ba lu mu am ci ay limite incha allahu taala bu ko jot a mayee ñu ngi koy woo ci biir jotaay bi mu teew ci ak ay dongam bu ko jot gi mayee bu ko jot gi mayee mu jottali ñu lim bi ñu am incha allahu taala kon gudd gàtt daal woote la woote boo xam ne woote bisub alquran la ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu fekke ko ci jaamu jatal ko te lépp luñ ca jaamu yàlla nangu ko lépp ku fa indaale jàngoro wala jafe-jafe wala bu mën a doon yàlla na yàlla saafara ko barke Seexul Xadim. ñoo ngi santaat sëriñ bi bu baax di woote bis boobu nga xam ne mooy bisub sëriñ Fallou Wade ci Touba Xayra di ci woo mboolem jàngkati alxuraan ak mboolem ahlu xasida yëpp nag bu ñu waxee ahlu xasida nag jiite ci sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou nga xam ne moo jiite mboolem ahlu xasida yëpp waaye di ko yëgal mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëriñ Massamba Khary Wade yëpp ñu tuddee daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moom la fii ci aju ci kër sëriñ Fallou Wade te sëriñ Bara Dieng nekk jiite ko te nekk ci bitim réew waaye daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba di ko yëgal tamit daayira Mawaahibu bu Naafi bu kër sëriñ Ibrahima Wade noonu dañ ko yëgale daayira Miftahul Xuyóor bu kër sëriñ Ousmane Wade waaye di ci woo daayira Jaalibatul Maraaxib bu kër sëriñ Bara Wade di ci woo daayira Jaalibatul Maraaxib bu waa Daarul Muxti kër sëriñ Fallou Wade waaye di ci woo daayira Tasawudu Cheikh Xaar bi nga xam ne moo féete fee ca diwaanu Mbéngeen seen jëriñ sëriñ Abibu Wade di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi féete fii ci Xayra buñ ci tuddee fédération Matlabul Fawzayni rek day mën a yóbbaale mboolem fédération yëpp di ci woo fédération Ashabul Jannati waaye di ci woo daayira bi nga xam ne mooy taxaw ndonga daayira yi muy Xidmatul Xadim an taxaw daayira yi nekk fii ci Touba Xayra ñu ngi leen ci woo ak mboolem ahlu xasida yëpp di ci woo waa bitim réew yëpp nag si njiital sëriñ Abibu Wade mi nga xam ne moo jiite mboolem daayira yi sëriñ Massamba Khary Wade yi ne foofu ci bitim réew ñu ngi ko ciy woo baax ak mboolem jullit yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kii ñuy wax loolu rek man sawar naa ci wax ndax bari na lu muy dund ndax jëmm loo xam ne jëmmi alxuraan ji taxaw la woon muy sëñ Falilu adduna moom da ko jëloon teg ko fee dëgmal alxuraan al karim rek foo ko gis da nga jàpp ne kii maanaam jën jëmul ci dox rek te fekk alxuraan kese ji dox mu nekkal ca bàyyam bu tedd ba nekkal ca magam ya ñu farewal ko lépp mu yoroon ko ndax jëmmi sëñ Matar lépp ci moom la ko tegoon muy alxuraan sëriñ Ousmane bi mu toogeet lépp ñi mbokkal ca mag koy lépp moo leen farewoon foofu ci alxuraan muy jëmm joxe ni bisam teewe ko ay ngëneel yu rëy la bis la boo xam ne ku fa taxaw la ber na bu fekkee jàngoro ko yoroon wala bàkkaar suñu borom mën la ko jégal ndax jëf na ko ci suñu borom jëfaale ko ñëpp mu bàyyi fii doom ju tedd ji sëñ Cheikh muy ku baax ku tedd ku bëgg nit ñi ku yéeroon ñëpp taxaw bàyyam boobee ba jóge fi bàyyi fi sëñ Mouhamadou Karam yi mooy tam mu def itam nee nañ ku yokkut yaa wàññi waaye moom daa yokk doxin na ko bàyyam daa doxee mu wér a wér teete ci ñu bari toqate ci ñu bari ba ñu bari xam ko jëfe ci xame fi alxuraan ci biir kër gii kon kër la goo xam ni këru alxuraan la kon buñ ko dee wooteel bisub alxuraan yelloo na ko yeyoo na ko moom na ko itam nag kon noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba di ko ñaan ci barkeb Serigne Massamba Khary Wade lii wax na maa ngi ko wax ci kàddu kër si Ousmane muy dund gum dund ak moom di ñaan képp ku fi teew yàlla faj say aaje wéral la yéen a jëga am ci Serigne Touba di ko jëf muy loo xam ak loo xamut muy loo man ak lu mun yàlla na ko Serigne Touba xëccal la ko ba nga jege ko noo ngi siyaare ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi